bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. mbokki jullit yi sunu mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa di julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam. noo ngi santaat bu baax mawlaana wa wasilatina mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal ki nga xam ne moo toog ab toogaayam di Sëriñ Muntaxa di ko ñaan bu baax a baax a baax ñaan koo xam ne am na tàmbali waaye amutub yamukaay. noonu it lañ koy ñaanalee xalifab Cheikh Ahmadou Anta Bàcci Lo di Sëriñ Abdou Salaam Lo di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom mi nga xam ne mooy xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal bu baax sunu borom dolli ko fa yàggal te mu gën a wér bu barke bu tedd ki. di tënk kàddu yi rek di ko ñaanal mboolem rek koo xam ne kenn nga ci diine lislaam yi képp koo xam ne rek kenn nga ci diine lislaam yi maa ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi te nga ànd ak wér. ñoo ngi sant bu baax ku ne xam ne ne jotaay bii ñu woote jotaay bii nga xam ne noonu moom la ñu woote na ñëpp xam ne bis bi dañ ko wootee ngir di ci sant Serigne Touba. loolu na ko ñëpp xam ñëpp xam ne bis bii ñu wootee dañ ko wootee ngir di ci sant Serigne Touba. ndax Serigne Touba dafa mas a woolu Cheikh Ahmadou Anta Bàcci Lo ne ko Cheikh Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko lépp loo baril ci jaamu yàlla lépp loo baril ci jaamu yàlla lu dul ak cant daanaka ak mooy la daanaka ak mooy la. kon bis bii dañ ko woote ngir di ci sant Serigne Touba. kon képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte bàyyi say soxla ñëw ci bis bii nga xam ne dañ ko woote ngir di ci sant Serigne Touba da nga xam ne sant naa la bu baax a baax a baax gërëm naa la bu baax a baax a baax a baax ndax kon ne xam na ne bis bu mel nii képp ku fi teew waxuma la ñuy nekk ci bâche bi ba ci nekk ci ginnaaw bâche bi ba ñuy dégg kàddu bi ñëpp bu ci nekk rek ëmbal naa la yiw woo xam ne Serigne Touba rek laa koy seetal wallahi la asim. kon nag kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay buñ ci jiitalee Serigne Fallou mi nga xam ne Serigne Fallou Fall mi nga xam ne surtout maam Cheikh Ibrahima Fall teew fi teewaalal fi sëriñam di Serigne Sidi Mbacke Alxuraan
dëgg fa yàlla noo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi noonu lañ koy ñaanalee Serigne Mbacke Mbaye Kamal mii nga xam ne surtout Cheikh Issa Dieye Mbaye la di ko ñaan bu baax suñu borom dolli ab taxawaayam noonu lañ koy ñaanalee Serigne Mame Thierno mii nga xam ne moo jël kaddu léegi moom ku ne xam na ab taxawaayam loolu moom dong yi yëpp sedd nañ ñu ngi koy ñaan bu baax suñu borom dolli ko dëgëral dolli ko kàttan di nuyu mboolem ku nekk ci jotaay bi di nuyu bu baax Serigne Ibrahima Sène mi nga xam ne dafa jóge ba Thiès ànd ak Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne Serigne Touba rek lay waxtaanee ñëw ci bis bi di bokk ci waa kër maam Alxaaji Malick Sy jóge ba Thiès dagg ay yitteem ñëw ci jotaay bi teewal fi mboolem waa Tiwaawan moom leen di sant bu baax di am mbégte di sant mboolem rek ku nekk ci biir jotaay bi ndax bu nu dafa guddi buñ fi nekkee di lim ay tur rek jotaay bi day xaw a kéemaane waaye képp koo xam ne rek teew ko ci jotaay bi moo xam ñi nekk ci biir Ndakaaru moo xam ñi jóge Touba ba ci sëñ Abdou Lahad Jaw mi nga xam ne dafa jóge ba Caameen bàyyi ay yitteem yëpp teew jotaay bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm mboolem daayira yi fi teew ñu ngi leen di sant di leen gërëm mu mel ne kàddu yi li ci ëppoon njariñ daanaka kilifa yi wax nañ ko fi may njëkkee sama kàddu rek mooy ki nga xam ne dañ koo wooteel guddi gii muy ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne moom la ñu wooteel guddi gii sëriñ bi bi mu ñëwee ci jamono dafa am lu mu fi fekk dafay fekk ay buur ak i dat fekk fi ay tubaab jamono jaxasoo lool doy waar jamono lëndëm kenn xamul foo jëm ci la yàlla xéewal nañu ku tedd ki ngir mu ñëw xett li nu ngir mu ñëw def suñu xol yi itte def suñu xol yi al mahabbatullah loolu moo indi woon Sëriñ Tuubaa mu ñëw jamono kon képp koo xam ne nee nga am murid nga war ngaa xam yow li nga nekk mooy lan al muridullahi mooy ki nga xam ne yitteem yëpp ci yàlla la jëm muy xolam muy xelam muy xalaatam léppam ci yàlla jëm kon murid yi nanu góorgóorlu bu baax ci bàyyi xel liggéey bi nga xam ne sëriñ bi samp na ko fii ci àdduna ngir mu bëgg nu nekk ci di ci góorgóorlu ba keroog ñu daje koom liggéey boobu nag nga xam ne mooy leeru suñu borom bi subhaanahu wa taala na ngeen xam ne dañoo fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sàmmal li nga xam ne moom la fi bàyyi dañoo bëgg a bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a yaatal ab liggéeyam ci mboolem ndaw ñi kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel kon ndaw ñi na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ni ma ko waxee woon ci suba noonu ñu laa koy baamtoo waat ndaw dañoo wax ne jaamu yàlla ndaw li ci njëkk mooy na nga fexe ba sa juróom-ñaari cër yi di mooy yàlla jaamu yàlla ndaw na nga fexe ba sa juróom-ñaari cër yi la yàlla booleel bu ko ci mooy mukk loolu moo jiitu jaamu yàlla ndaw la ca des mooy yàlla
damay fa wax ne yàlla suñu borom lim nu wax ne wa maa umiru illa li ya'budullah bu fekkoon ne suñu borom waxul loolu ci alquran sax ñun dañ ko war a jaamu bu fekkoon ne suñu borom waxul ne jaamu leen ma sax ñun dañ ko war a jaamu ngir ne suñu borom lim nu defal li nga xam ne suñu borom defal nañu ko ci ay xeeti xéewal dama koy waxtaane lu bare ku ne xam ne ne jotaay bii nu toog am na ñoo xam ne bu nu xëyee suba bëgg a jug duñ mën a jug am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba bëgg a dox duñ am amuñu tànk yu ñu doxee am ñoo xam ne bu ñu xëyee suba bëgg a dem amuñu bët yu ñu demee am na ñoo xam ne balaa ñoo lekk dañoo dem hôpital ñu pikiir leen ba noppi ñu doo ko lekk am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba fu ñu tudd duñ mën a jug xéewal yooyu nga xam ne yàlla defal na la boo xëyee mën a jug mën a lijjanti say mbir mën a dox sa yitte lépp nga mën koo dox ba noppi nga fàtte ki la ko defal nga fàtte ki la defal xéewal yooyu nga fàtte ki la ko defal di fëgg sa dënn di def loo xam ne leer na lii boo ci saxee boo génnee àddina suñu borom bu la ci toppee lu baax kon ndaw ñi faaw ñu delloo ci tawxiid te mooy fexe sunu xol yi li nu Serigne Touba yéene nu xam Serigne Touba saafi an li xaw mi la wax dama bëgg samay taalibe ëllëg ñu texe te Serigne bi waxoon ne képp koo xam ne génn nga àdduna ñu dugale ci biir bàmmeel te gisoo ma na nga xam ne la tax gisoo ma yaa ko def kon li ci ëpp solo mooy suñu ànd bii nañu ànd ci ak dëgg te xam ne dëgg rekkee sax Serigne Touba nee na alxaqu saabitun dëgg rekkee sax lépp lu dul dëgg lu mu kawe ci suuf la jëm kon ndaw ji na ngeen góorgóorlu ci jaamu seen borom te bu leen ko bokkaale ak dara màggu yàlla gi fi ñu koy xamee mooy bu nit faatoo ba mu teg ko teg fi nga xamee màggu yàlla gi ci ngay xamee kàttu suñu borom taala kon ndaw ñi na ngeen góorgóorlu bu baax te sàmm li nga xam ne Serigne Touba bàyyi na ko waaw wax naa ko ci ay jotaay yu bare ni ko Serigne Fallou waxee léegi al muridullahi su borom nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allahu bi qalbi salim ëllëg yowmal xiyaam lépp lu fa nit mën a indi moo xam doom yu bari moo xam alal yu bari nee na du fa jëriñ nit ki dara suñu borom ne ëllëg yowmal xiyaam li nga xam ne mooy jëriñ nit ki mooy nga fexe ba am xol bu sell mooy li nga xam ne moo am njëriñ waaw fexe ba am xol bu sell mooy li nga xam ne moo ne jëriñ tey moo ne jëriñ ëllëg di bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñi alxuraan wax ne wa yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi xulubihim alxuraan nee na am na jëmm yoo xam ne lépp lu ñu wax ci seen cat laa mi leer waaye ëpp ci seen xol nañ fexe bañ a bokk ci ñooño nañ fexe bokk ci murid saadix yi am murid dangaa war a góorgóorlu bu baax ba boo nekkee sa biir néeg la ngay def boo génnee ci sa biti na nga koy def waaw nit ñi jëriñoo seetloo dara ci jëf yi ndax nit ñi duñu fay waaw képp koo xam ne yaa ngi jëf ngir nit ñi da nga xam ne nit ñi amul ak pay waaw nanu góorgóorlu bu baax ci ak njub góorgóorlu bu baax ci ak taalibe nanu góorgóorlu bu baax adduna bi dafa jeex ba noppi waaw jeex na ba noppi waaw yéen ndaw ñi yéenay àddina ëllëg yéen ndaw ñi yéenay àddina ëllëg na ngeen góorgóorlu bu baax a baax
gis nga yoonu àjjana ay dëkk ak i xaaxaam ak i paaka ak i rab ñoo ko fees dell. képp koo xam ne yaa ngi def lu baax na nga xam ne yàlla dana la natt ay coona ak i tartar ak i metti. suñu borom daa wax ci alquran ne wala asri giñ na ci dëkk sànne innal insaana naka doomu aadama yi la fi xusri ñu ngi ci ak perte. waaye lan ci teg mooy illal lazina amanu lu dul gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla wa xaamilu saalihaat di jëf-jëf di baax nee nañ ñooñu maa ngi leen di dénk ñaar wa tawaasaw maa ngi leen di dénk bil xaq ngeen sax ci dëgg wa tawaasaw maa ngi leen di dénk bi sabri ngeen sax ci ak muñ. na ngeen di muñ na ngeen di muñ bu ngeen bëggee am li ngeen bëgg na ngeen di muñ bu baax tey góorgóorlu baax a baax a baax. ndaw ñi maa ngi leen di gën a soññ taxoo ko jóg kon ndaw yi ginnaaw raay nanu dolli góorgóorlu baax nanu dolli góorgóorlu baax ci soobu ci sëñ Tuubaa rek wan lépp ginnaaw waaw bañ a ay lépp loo xam ne yàlla bëgg ko yeneen bi bëgg ko Sëriñ Tuubaa bëgg ko nanu ko wan ginnaaw waaw ab taalibe Sëriñ Tuubaa du jëfandikoo ñollu ab taalibe Sëriñ Tuubaa du gees ab taalibe Sëriñ Tuubaa du jëfandikoo maanaam du tux dara loo xam ne rek boo koy def bëggoo nit ñi fekk la rek ab taalibe Sëriñ Tuubaa du ko def waaw kon ndaw ñi ci yéen laa sama yitte ci yéen la gën a jëm moo tax jamono ji nekk mooy soññee ci yéen ndax damaa xam ne yéen ëllëg yéen a fi nekk mag ñi moom nanu waaj nga xam ne moom suñu borom mi ngi ñëw ak dogalam kon xale yi lañ ëpp yaakaar kon xale yi na ngeen góorgóorlu ci ak njub waaw na ngeen góorgóorlu ci ak njub góorgóorlu ci ak teel bi nga xam ne loolu rek moo ni mën a jëriñ tey ak ëllëg waaw wax dëgg yàlla sunu xol dafa seet bu baax waaw maa ngi seetal nag mboolem ñi fi teew mbokki teel bi yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo boole ak ñoom ma ànd ak ñoom di liggéeyal ku tedd gi na ngeen xam ne ñu dëggu lan waaw na ngeen xam ne lépp loo xam ne digal naa leen ko suba ngoon ñu ngi ciy góorgóorlu waaw buñ ci tuddee jëwriñ rek daanaka muy Cheikh Moussa mii daanaka day daal yu bari jëpp rek waaw kon mbokki taalibe yi nanu góorgóorlu ci lu baax waaw nanu góorgóorlu ci lu baax te xam ne loolu rek moo ni jariñ waaw sunu xol nag dafa sedd bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw waaye daal képp ku fi teew ci biir jotaay bi na sa xel dal waaw képp ku teew ci biir jotaay bi na sa xel dal bu baax a baax a baax a baax waaw di ñaan nag ci barke ku tedd gi lépp loo xam ne rek ñaan nañ ko fi yàlla na ko sëñ ku tedd gi nangu waaw waaw kon nan dolli góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw waaw bañ a gestu bañ a xool dara waaw nañ bañ a gestu bañ a xool dara waaw dëgg nga sëriñ bi rek wan lépp ginnaaw waaw maanaam wan lépp ginnaaw rek dëgg nga sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi bu ñu ko dëgmalee lépp ko moom lépp luy njariñ rek lépp luy njariñ lépp luy xeeti xéwal mi ngi ci moom ndax keroog ba Sëriñ Tuubaa rëddee rëdd woowu daañu rëdd bi képp ku ko jéggi fekk ko ci biir da nga dugg sawar képp ku ñëw ñu wax la li Sëriñ Tuubaa wax da nga daal di wan rëdd woowu gannaaw waaye bi maam Cheikh Ibrahima ñëwee ñu wax ko dafa daal di far rëdd wa jëfandikoo ko daal di fekk Sëriñ Tuubaa ci biir sëriñ bi xanaa fere yi waxuñu la loolu yi moo waxoon rëdd wi mu ne fere yi dañ laa xamut fere yi dañ laa déggul waaye yow doo nekk fenn fu lor di nekk waaw yow doo nekk fenn fu lor di nekk waaw
kon Serigne Touba mi ngi noonu Serigne Touba mooy koo xam ne saa nafin la bila dara Serigne Touba mooy koo xam ne njariñ la yoo xam ne àndut ak benn lor àndut ak benn lor fi ma koy tëjee rek mooy doomu aadama ñaar la dafa am lu ñu tuddee jismaniya am lu ñu tuddee ruhaniya jismaniya ci wolof mooy yaram yéen ndaw ñi ak képp ku fi teew ni ñuy bàyyee xel sunu yaram yii di ko raxas di ko sang di ko diw di ko toppatoo nañ koy toppatoo sunu ruuy waaw ndax am na jëmm yoo xam ne buñ leen dencee ci suuf sax yi lekk doomu aadama duñ leen lekk lan moo ko waral wax fas liyal jisma ay suufu faratani fil xabri laa tudd yëpp dëxër yàlla moo ko waral waaw. jërëjëf Baye Cheikh Mbacké Lo kon jëmm yooyu li tax suuf du leen lekk mooy dañoo saxoon ci jaamu seen borom ci dugal seen ruuj bañ a toppatoo seen yaram rek yam ca kon nañuy bàyyi xel suñu ruuy yi te ruuy yi li koy dundal weesuwul alxuraanu karim tur yàlla yi xasida yi salaatu ala nabi doomu adama lu mu gàtt ci bis bi war nga am ñaari waxtu yoo xam ne da ngay toog yow képp jublu sa borom yor sa kurus wala nga yor sa xasida wala nga yor sa jikko alxuraan jàng ko ba mu yegg doy wax kenn saxal ko nag saxal ko bu baax boo ko saxalee rek li nga bëgg lépp danga am waaw boo ko saxalee rek li nga bëgg lépp danga am li nga bëgg lépp day daal jàppale waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la di soññaan mbokk taalibe yi yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na ngeen def ma seen seere seen diggante ak Serigne Touba ndigal yi nga xam ne maa ngi leen ko jox moo xam ci xasida yi la moo xam ci tur yàlla yi la moo xam ci saaraxante bi lu moo doon na ngeen koy jëfandikoo te di ci góorgóorlu te am ci pëstéef te am ci pas-pas ndax jébbul naa teew addina ak àllaaxira loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko ay wax rekk la Serigne Touba nee na ay wax rekk la boo ko waxee dégg nañ ko waaye boo ko jëfee jàpp waaw te ab sëriñ lenn dong mooy njariñam mooy koo xam ne daf lay womat di la jëme ci yoonu yàlla loolu rek mooy ab sëriñ naan la jaaral fii moytul lii defal lii bàyyi lii bu yàggee rek nga am li nga bëgg kon nañu xam ne loolu rek moo la fi indi waaw di sant bu baax a baax sama xol dafa sedd bu baax ba daanaka sax li may wax sax xawma ko waaye na ngeen xam ne rek wax ji lu mu mën a jaxasoo rek na ngeen xam ne li ma yéene taalibe Sëriñ Tuubaa yi doonu loo xam ne mën naa ko wax ndax bu ma sañoon kenn du waru su ma sañoon kenn du waru mooy lan yaakaar ne yaa ngi neex Sëriñ Tuubaa te fekk nekkul jàpp ne yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéeyaloo ko ndax Sëriñ Tuubaa nee na meloo murid saadiq bi mu ko limee ba noppi lam ca teg mooy dama ko woy ngir bañ nit ñi waru kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci raxas xol yi raxas xel yi raxas ruu yi te bis bii nu dolli ko fonk bu baax rek waaw te xam ne la in zakartum la azidannakum sunu borom nee na bu ngeen xam ne rek ma dolli leen kon Serigne Touba bi mu liggéeyee yàlla ba am li mu am bi mu ñëwee da ne ñëw leen ngeen santale ma yàlla waaw kon nun nag ginnaaw ñun lépp lu nu am ci àddina ak nu mën a toll Serigne Touba moo nu ko jox kon war na noo fonk bis bii saa bu ñëwatee kenn bañ ko wax kenn ñëpp fonk ko te jàpp ko waaw maa ngi sant nag bu baax mboolem ku nekk ginnaaw raay mboolem ku nekk Ndakaaru ak fu tëgg nekk ak soppe maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant mboolem ñu jógee Touba ak fu nit mën a jógee rek
ci àddina bi ñu ngi leen sant di leen gërëm ñu ngi dégg lu baax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu